di len ziaré jërëjëf ci abonnement yi ak yitté gi ngeen am ci man man adama bosté négri bakari ba ma wowé wax ak man ci lu jëm ci ay vidéo ak ay le motif dama né ko duma ko def xam nga lutax parce que man dama am jabar am soxna wara am ay dom sama jabar wara am ay dom mu wara am cieur ci dëkk bi man lama waron def sama temps passé na bu yagg sénégal gi yépp nawma sénégal gi yépp gëmma sénégal gi yépp yakarma ah ma wara wañ nit ñi suturar leen di jël photo peul wala benn mbeur diko duggal wala may afficher seni tat pour nit ñi di leen sétane lolu légui sama cieur mayutumako parce que dama japp né ah nekul lu ñaaw sax dé ndax ñom ñoko def mais dafa refetul ndax bu dé mbeur yi la ñi am nañ ay jabar ñi am nañ ay dom bu féké jigen ñi la ñi dañu wara am jëkkeur wala fondé famille wala nek ci lenen dama né bëkkëri ko am sa vidéo le motif wala nga yor lo yaq nit nga dem dugaliko wuti kenen ko lako dugalal mais du man parce que dama wara dépasser level yoy gaay nañ waxati deug 26000 personnes 30000 personnes kuni sétane war nga wax lu jariñ asket bi lu wessu lefa katante tatak ñamanté barki serigne babacar ci budé man rek benn vidéo le motif mbeur du dugg ci telegram bi duma fa duggal dara duma fa duggal dara waaw bu féké man rek ak yalla kessé benn photo nit duma ko duggal parce que ñi am dañoo may jabar ñi nekk ci ay sey ñi nekk ci sen carrière nga nara yaq sen aduna ci lu ñak fayda ko su bakari deglu len lima ko wax bu baax deglu len dama ko ko su bakari dama wax ak mom ba mu xawru sax barki serigne babacar si deglu len lima ko wax deglu len ba bare sa man xam nga la bëgg du bakari képp koy duggal vidéo wala ngay duggal photo yaay deg mu duggal ko feneen man tay yoon bi ma jël dafa baax ba pare ma ngi ci yoon bu baax bu lancé bo xamné tay ji xam nga dama am na jabar tay yorna warna ami dom sama dom yi buñ maggé war nañu gis sen papa lim fi liggéey mais pa kuy duggal ay vidéo wala muy duggal ay taat wala yoy xam nga waaw la bëgg ñu yoy da la la bayyi mom la ray wax dafa muy bëri wërta mëna affilié ak waaw tay début bi ñu ko commencé yoon baax na sénégal yi comprendre ñi ngi def ndank tay fi ñu dund ni ba légui ya moins comparé ak li la wax bakari képp kuy yaq nit wala ngay toroxal nit wala nga bëgg nit ki yaq ci aduna bi rawati na mbeur yi nga xamne dañu fess de la galaj demal nga jël ko nga yobbu ko fenen mais budé mana barki serigne babacar si le motif mbeur yi du ngeen ma ci déggan ma wax duma ci prononcer sama yonéku ci bakari moy génné ay tatam mo yor ay vidéo katanté mo yor ay mbirëm nako gennel bopam nako tassarel bopam man adama boss day négri askanu sénégal la fi nekkal bu ngeen accident wé kenn dé dina genn kassal len sama crédibilité étudiant yi bunu lekul nanuñu wala nekkuñu fu bax na len kassal lepp lu xaw sénégal ma xamné day jëmele réew mi sénégal kanam rek man adama tank yoyu la jël pour dox ci pour ngeen contane mais lepp lo xamné day yak sénégal lu ci jëm lu melni walum katante walum ñamanté fekk ko xamné dafa nekk ci carrièream nga ñew yak adnam fekk ko xamné amna jëkkeur nga dem yak adnam fekk nga xamné amna jabar wala amna ay dom wala warna mag ay setam am way nga yak adnam lolu adama boss day négri paré na ci ci lolu yittey sénégal lek ak lu jëmele sénégal kanam kay ñu liggéeyal sénégal bëgg na kay yakal ma diw defuma kay dugalal ma tatu diw defuma katante diw defuma ko yor sa vidéo katante dugalal ko sa bop sa vidéo le motif dugalal ko sa bop man duma dofu ken waaw man sénégal dan ma naw rew mi dan ma naw influenceur lan aduna bi dima sétane dama wara nek ci yone wujub te nekh yalla lol parce que amna jabar dama wara ami dom amna yaay amna papa amna ay samay frère ak yoyep ma wara nek ci yone wu bax nan waxati deug ma wara nekh le bir aljana nekh le fi ci aduna dem aljana nekh le fa kon yenn yi ci aduna la yem ñuy soñu jigen ñek ñi doon def lolu ah seen xel ñewat ba duñ defaat lu mel nonu mais man adama paré na ci lu jëm ci walum le motif ak genné yefu ayibu doomu adama ku nekk ak seyfu bop man liggéeyal sénégal la